asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Amadou Ba élection lañ jëm maanaam élection la ñu dëgmal Amadou Ba sa xaalis bi soo ko bëggee téye ko te denc ko te xam ne xaalis yombul de ñi ko liggéey da xam nañ ne xaalis yombul xaalis ki ko liggéey dëgg bala mu ko génne ne dina leer naññe waaw parce que boo liggéeyee sa xaalis nga daj ci coona bu méttee ak xaalis ne mu jafe loolu kan da nga téye sa xaalis bu baax a baax ñii gëmuñu la de xaalis dong lañ lay toppee ay classe Ablaye Mbaye peex yéegi kenn xamul ñii mënoo wax a wax bañ dugg assemblée nationale duñ dugg assemblée nationale voilà xam nga nag luy xew waaye xam naa ne Sénégalais yi moom détermination bii kuy dugg ci seen biir dem ci grand place yi dem ci Njaga Njaay wala nga dem ci marché yi ba déglu leen da nga xam ne ñii moom pare nañ pour jëlee fi mboolem système bu fa mosoon a ne kan ku ci génn sa xaalis di ko basareet da ngay ñàkk sa xaalis rek voilà xaalis moom jafe na jafe goo xam ne ñi ko liggéey moom xalaatu noo dugg ci yoo xam ne xam nga jàpp na ne buñ ci duggee duñ ci amee dara voilà jox ma fii bu ma demee dajale la mbootaay loolu ci ancien système bi la bokkoon dajale ay nit joxe xaalis joxe mbootaay maanaam yooyu nga xam ne daanaka mën na ne nit ñi loolu lañ gëmoon nit ñi jógee nañ foofu bu yàgg voilà ñu ngi jëmaat ci beneen système voilà système bi ñu jëmaat nag mooy système bi nga xam ne kenn ku ci nekk voilà booy def dara danga koy def te yàlla rek a tax waaye doo ci dugal xaalis doo ci dugal dara parce que nit ñi moom fu xaalis nekk rek faaw ñu dem fa jéem faa am dara xaaw ma jege ci sama waaji ba xam sama waaji da saa mel ni boo ko indilee lii juróomi nit wala boo ko indilee waaw wala boo ko wutalee lii loolu jeex na ci Sénégal système la boo xam ne ni voilà koo jox sa xaalis da koy lekk ba mu set voilà wan la ginnaaw wala mu lay reetaan dong wala yaa ma gën a xam te dootoo mën a récupérer sa xaalis kan dellu si waat leen seen xel bu baax a baax boo fekkee am nga ay tool yoo mën a financer xaalis yóbbu fa ndaw ñi ñu liggéey loolu baax na waaye topp ñi nga xam ne ni sa ancien régime la bokkoon ku fi jógee ñu dem ca ka ca des ku fi jógee rek ñu dem ca ka ca des di lekk sa xaalis ba nga set wicc loolu war naa mën a wax dëgg yàlla jeex kon bàyyiwaat leen xel bu baax a baax xam ne rek wala élection yi ñuy dëgmal moom xam naa daal waxu dana jib fu ñu ko foogawul comme nam demee woon daal ca élection yi nga xam ne ni moom lañ génn yaakaar naa élection yi koy raw ndax élection yi moom waxu dina jib fu ñu ko foogewul daal voilà ñi leen di topp naan leen jox ma boo ma joxee dinaa dara gars yi moom tànn nañ ba pare te dañuy gën a tànn te li ñuy def xam nañ ko bu baax a baax kan téyel sa xaalis bii voilà beneen bi ci des tamit moo de gis nga ko gars yi ñu tànn ngi nii nag xam nga ministre bi moom ñëpp xamee nañ ko bu baax a baax ministre boo xam ne nii mënoo xam fu bureau nekk c'est normal lii la ñu xam boo gisee réewu développement yi tamit seen ministre yi tamit nii la ñu doxalee parce que moom yàgg na ci européen yi xam na bu baax a baax ministre yi foofu noonu niñ doon fonctionner voilà noonu lay fonctionner faaw moom mu wàcc dem ci terrain bi waaye nekk sa bureau di signer rek ak di signer di tampon rek loolu moo taxoon maanaam Sénégal demul fenn yow ministre boo xam yow doo génn sa bureau xoolal kii ba ñu ko falee ba léegi kenn xamul fu bureau féete ñu baree bari dañ koy laaj ndax am nga bureau Mabouba Diagne mi chaque jour ma nga ca mbay ma nga ca càmm ga maanaam loolu yëpp rek ngir bëgg a ñoŋal li nga xam ne moom lañ ko jox ba maanaam su sénégalais yi laaj résultat mu mën leen koo jox chaque jour gis nga ko mu ngi ci terrain bi gis nga ko xam nga lii tey bi bu fekkee tey ji macha allah yemb na mu ngi ci Sénégal ndaw ñi dana dem ba dootuñu bëgg a dem ci ay gaal parce que lépp a ngi ci suuf si parce que lii du question de sénégalais yi ñoo xam ñi nga xam ni seen réew bàyyi moo ko soqali lu ci mel ne Maroc marocains yi dañ la koy wax dañ naan nu yéen seen suuf baax na macha allah am ngeen ay am ngeen ay jeunes yu nangoo liggéey mais seen suuf lu ngeen fa bay mu nangu loolu marocains yi ko wax te marocains yi kenn daqu leen bay ci àdduna bi kon Mabouba Diagne mi ngi def lu am solo voilà kon lii la ñu soxla voilà ay ministres yoo xam ne dañuy wàcc ci terrain bi voilà di xeemeem loo ndaw ñi lii nga xam ne moo di seen dëkk ndax xam nga tool yu mel nii macha allah bu fekkee am na ci Sénégal yaatu na dooleel na ñi ci nekk yaakaar naa ne kon benn jeune dootul bëgg a génn di dem fenn voilà da ngay resté voilà parce que boo demee fu mel ne Maroc da ngay gis xale yu yoo xam ne dañuy bay dañu am xaalis ñoo ëpp xaalis sax ñiy def commerce voilà boo de foofu commerçant yi déggal baykat yi ñooy milliardaires yi ñooy millionnaires yi Maroc dañ leen di fonk dañ leen di tatagal dañ leen di teg ci kaw ay roi la ñuy doon ay héros la ñuy doon waaye voilà
fii jàpp nañ ne moom tant que demoo Espagne wala demoo ci réew occidentaux yi jaar ci gaal yi jàpp nañ ne voilà tant que daal demoo ba taxaw ca nees ba photo wu da ngay jàpp ne maanaam demoo woo fenn ñoom neesa leen sonal sénégalais yi toog leen ci réew mi topp moom Bouba Diagne macha allah voilà beneen bi ci des tamit ñii nga xam moom dañuy traité ay cas yéen ñii fii day jeex de Adamo fii day jeex Kaliphone Sall fii day jeex bàyyi leen nit ñu baax ñi ngeen di tuumaal nit ñu baax ñi ngeen di tuumaal bàyyi leen parce que kat ñoom chaque jour nag lii moom képp koo xam da nga engagé wu rek soobu ci yoonu gaay yu baaxee moom noonu saytaane yi dañuy taxaw sa kanam de voilà parce que saytaane dafa am ay nitam spécial yoo xam ne ñu ngi ci sa kaw suuf si yàq doo nga leen tax a jóg te ñooñu saytaane la ñuy liggéeyal te ñoom dañuy liggéeyal saytaane te xam nañ ne saytaane la ñuy liggéeyal parce que dañuy songu gaay yu baax yi di leen attaqué di leen wax lu nekk ba pare nag di xawi seen sutura est-ce que xam ngeen ne maanaam képp koo xam ne xawi nga sutura ku baax ba yowmal xiyaamee danañ xawi sa sutura voilà danañ xawi sa sutura te ba pare safaraay doon sa kër àjjana moom doo fa dugg loolu moom bay mu leer naññ te ñu baax ñi daan nañu wax naan waxkat yi ñu ci ëpp sawaraay doon seen kër man de yàlla bu ma ci bokk ci waxkat yi laa bokk de waaye yàlla bu ma ci bokk voilà parce que nit day dem ba génn dimension nit voilà parce que nit dañ ne lan ak lan ci nit maanaam nit boo ko xamee ay aybam dencal ko ni nga ko xamee ba mën ko koo dencal suñ borom gis na loolu ba ëllëgee fa nga xam ne fa la ko ñëpp di soxlaa bu boobaa dana la fa dencal say ayib ba bu boobaa sax ayib kooku nga ko denc ki nga dencaloon ay ayibam bu boobaa mën na laa ramm sax ba dugal la biir àjjana mais xam nga boo nekkee ci alam bii ñu nekk nii nga xam ne daanaka yu rafet yeeg voilà xaalis beeg lekk yi ngay lekk ak voilà matière yooyu nga xam dafa la ñëw dañ laa wër yu baree bare da nga koy fàtte mais ruux gi moom du fàtte waaye ku xamoon dëgg lay xew ëllëg doo tuumaal kenn doo dugg ci vie privé kenn voilà doo xawi suturas kenn waaye nag yooyu yëpp wër nañ leen xamu leen ci dara moo tax fi mu toll ngeen fàtte mais yàlla kenn du ko fontoo kenn du fontoo tamit waaye yàlla voilà ku dul waaye yàlla sax duñ ko fontoo nit dañ koy respecté voilà am na yoo xam ne ni vie privée la yooyu am na yoo xam juruñu ci xóotal di ci dugg bëgg ay vie bëgg ay flowers waaw waaye nag mujjantalug jamono lañ nekk voilà mujjantalug jamono nag wax dëgg fa yàlla daanaka mën naa ne ñu ci baree dëgmal nañ yoonu safara te duñ dëpp mukk nag voilà loolu nag ñu baax ñee ko wax waaye parce que dañuy wax yoo xam ne ni da leen leer ñu ngi ci ak alkande waaye duñ ko mën a xam voilà parce que nit ñu baax ñi moom suñu borom moo leen nattoo loolu noonu heure buñ sooboo yoonu yu baax yi rek gars yi dañuy taxaw moom waaw taxaw ci yoon yi kay voilà lépp luñ leen xamal loolu nag saytaane yi nga xam ñu ngi ci kaw suuf ñooy liggéeyal saytaane ñooy def loolu waaye daal wax dëgg fa yàlla loo wax fii da nga ko waxaat xam naa ne daal di sutural waaju baax na lool bëgg xaalis bëgg flowers bëgg ay vie bëgg yooyu bu mu leen dugal ci ak alkande te daanaka mën naa ne fi mu toll nii yéen a ngi def muy neex ne rek waaye mujj ga moom ngeen war a sóor bu baax a baax ki ngeen ko def moom bu wéetali ko lépp waaw xam ne suñ borom rek moo fi nekk yéen ñi nga xam ne yéen a mën a jël taf wax lu leen neex moom def na ko wala defu ko loolu seen yoon nekku ci am na leneen loo xam mi ngi fi loo xam ne bokku ci